ngërëm yonen bi xëy ko gërëm Seex Bamba xëy na gërëm Sidi Lamin Baara siyaare naa ko sëñ Seex Mati lay sang bi du moom la yàlla tàggal ndombay sëriñ Baara siyaare naa ko sëñ Seex Mati lay sang bi du moom la yàlla tàggal ndombay sëriñ Baara muriti waa réew mi yéen jógeen siyaare sëriñ Seex Mati lay Mbàkke mi moo doon Seex Baara moo yor xilaafa gi uuf rakkam yu baax yi mu am duum njaboot gi di leen gërëm yonen bi xëy ko gërëm Seex Bamba xëy na gërëm Sidi Lamin Baara siyaare naa ko sëñ Seex Mati lay bis bu màgg bii ñu ñëw bisub sëñ Modou Diarra Gueye di ñenn ci cheikh yi nga am si Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké moo leen defar ci bisub sëñ Modou Diarra Gueye di ñenn ñi nga am si Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké moo leen seexal di siyaare njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké nga xam si teew nañ ci jotaay bi di si jiital sëñ Mbacké mi nga xam si mooy moom nañ jàppe kilifa jotaay bi di doomi sëñ Abdou Khadim moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ak sëñ Modou Aïssa mi nga am si sëñ Moustapha Mbacké sëñ Sidi Mokhtar mooy waajuram mu yabal ko fii ci bis bi feggoog ay rakam ak ñi mu àndal ñëpp kon sëñ Sidi Mokhtar Gueye nee na mi ngi leen di yëgal ni kilifa yi jataay bi ñu ngi noonu ak sëñ Abo Amar moom sëñ Gumba Amar jóge ba gàddeel tamit teew jataay bi ak sëñ Abdoulahad Mbacké moom sëñ Abdou Aziz Bara ñoom tamit ñi ngi ci jataay bi kon bu ko defee sëñ Cheikh Diop Mbaye moom tamit ñëw na mi ngi ci jataay bi kon kilifa yooyu ñoo toog feggoog ñun fii ci jataay bi kon bu ko defee ñu bàyyi kilifa yi rek ñu jël i kàddu jokkalante kook taalibe yi fii ci jataay bi loolooy ndigal li bawoo ci sëriñ bi jëm ci taalibe yi bismillah. nit boo amee ay gan yoo xam ne yaa leen waroon a fekki boo leen gisee ci sa kanam war ngaa wane ne am nga mbégte moo waral suñ kàddu yi sëñ Sia bismillah moo waral suñ kàddu yi ñu yëkkat ci seen kanam waaye du lu war ndax lu mën di xew rek seeni jaam-jaamaat la ñuy doon te seeni taalibe rek lañ mën a doon kon nag ñu ngi sukk ci seen kanam di raam di jéggulu ci bis bi nga xam ne amuñu lu dul moom ndax damaa wax sànq ne sëñ Abdou Khadir Gueye sunu wayjur dafa am wax lu mu waxoon ci bis bi mu waxoon ne Mbàkke Kajoor sëriñ Bara ko moom màggalug Tuubaa ñun ñëpp ñoo ko bokk waaye xawul ku fi ñëw xamal ne ñor naa la wax joojee nag mooy daw ci mbooleem njabootu sëñ Abdou Khadir Gueye képp ku ñu fi fekk rek xamal ne wënal jàpp nañ la bu den benn bët lañ la doon xool tey ñu ngi lay xool ñaari bët ndax amuñu lu fi dul fii ndax li tax mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo fi indi woon sunu maam indi woon ko fi mu nekkoon àll bu lëndëmoon lool mu joxoon ko ndigal mu jóge ci njàmbur kër Mamour Gueye indi woon ko fi ngir mu leeral ko sëñ Bara waxoon ko ne ko def naa la lamp wata boor boo fa demee da nga ko leeral lépp sëñ Modou Diarra Gueye ñëwoon fi def fi lim fi waroon a def lépp àjjuma ji jot mu wàcc fi kaamil alxuraan jàng fi salaatu jinaa junni yoon mu waxoon ne sama digganteeg coow li waral sama ñu dégg leen ma de ñett dong la muy jàkka ji muy sama jukki bi alxuraan bi muy tool bi may sabab loo lu ma dundee nee na ñett yi ku doxul sama digganteeg moom maag yow mën nañoo bañ a am benn jafe-jafe kon nag kooku bu ngeen fi ñëwee yéen ak njabootam war nañ leen a firndeel li tax lii te fii di ëtt boo xam ne Serigne Sidi Mokhtar Mbacké wax na fi lu ne ñëw fi fekk fi sëñ Abdou Khadir Gueye lu ne ba néeg bee sëñ Abdou Khadir Gueye mujj liggéeyal sëñ Sidi Mokhtar ca Mbacké Kajoor yaakaar ca kër ngaan na yaakaar na ko fa dem ba léegi da nga ko fa fekk te am na lu mu waxoon ci néeg boobee moom sëñ Sidi Mokhtar ñu fekke ko mus suñ kanam kon bu ngeen teewee doon ak njabootam rawatina mën mi nga xam ne maa gën a xeebu ci kër gi ñu duppee ma sëñ Sidi Mokhtar ngeen dox seen tànk yi ñëw fi wuutale mu ma léeg tey sëñ Sidi Mokhtar moo ne ci jotaay bi ndax kon bëgg naa ci lool yow mii fi toog di doomi sëñ Abdou Khadim it diggante sëñ Abdou Khadim ak sëñ Modou Diarra Gueye doorantul lu ñuy waxtaane ndax sëñ Abdou Khadim sëñ Modou Diarra Gueye ko yoroon xamal ko lim ko war a xamal lépp ba sëñ Abdou Khadim bi mu nekkee kër Birane otoom bi bu ma saana ñëw day taxaw fii daal di jël dépasse sëñ Abdou Khadir Gueye daal di dem Pekes jëndi am ndugam ndax sëñ Abdou Khadim moo nekkoon ñaari kër yi du ñaar benn lañ boo demee na la sëñ Abdou Khadir jox dépasse nga boole ko sama dépasse nga jëndandoo lépp indi ko bàyyi daam Camara ma daan dawal oto ba kon yaakaar naa loolu lépp ay firnde la yoo xam ne ba doomam mi ngi fi sëñ Khadim Mbacké bi mu fereem soow ci
ngeen baal ma ci kàddu gi la ko fi indi woon ne ko woon boo amee ngërëmal sëñ Abdou Khadir Gueye am nga sama ngërëmal sëñ Abdou Khadim mi ngi fi tey bañ daggal ko kër ma nga feetto kon tey yooyu lépp ay firnde la yoo xam ne mag ñi doon nañ ko jokkalante kon bu ñu leen gisee day wane ne fa mag ñi tegoon seen tànk foofa ngeen teg seen tànk waaye bu leen neexoon toog foofee ne na ngeen ñëw fekk ñu si siyaare suñu indi leen ñu suñu àddiya te duñ ko sañ a bañ ndax lépp lu ngeen am lu ñu am rek ne leen wóor na yéen a tax waaw ngeen xam ko ak ngeen bañ koo xam lépp lu ngeen am lu ñu am wala ñu ñuy xool sax di xool xemmem ci ñun dara njabatuk sëñ Baara tax duñ leen yamaleeg dara mukk bu addunay tukki yéen lañ gëm te yéen lañ yaakaar te yéen lañu topp te jaral ngeen ñu lu ne kon nag ñi ngi jégglu bu baax ci jot ci dox bi ak dem geeg ñëw gi di leen xamal ne suñu xol sedd na guy képp koo xam ne teew nga ci bis bi rek ñu ngi ñaan ci barke sëñ Baara say aajo faju muy góor muy jigéen te bis bi wóor na ma ne mën na ko te attan na ko li tax loolu mooy ñeen fukki guddi Cheikh Mamadou Lamine la bis bi tombeel te loolu Serigne Sidi Mokhtar Mbacke moo ko génnee ci kër Ngànna wax ko sëñ Abdou Khadir Gueye fekk bis bi ñu ko doon def tabaski ba bis ba delsi mu xat mook bisu sëñ Modou Ablaye bi mu dem wax ko sëñ Sidi Mokhtar ne ko jox naa la ndigal nga def ko fukki fan ak benn ci tam xarit bi mu duggee ci biir sëñ Sidi Mokhtar génnaat ne ko sa bis bi de baatin feeñ na ci ndax bis mi ma la jox moo dëppoog ñeen fukki guddi sëñ Baara kon loolu lépp ay tawféex la yoo xam ne am na ci bis bi kon bisu faj aajo la bisub ñaanukaay la ku fi teew sa xel mën naa dal te ëtt bii de képp kuy njabootu sëñ Baara dox nga fi ñëpp nag laa ku ne ñëw nga fi ndax eggale liggéey boobee kon nag ñu ngi ñaan sëñ Modou Aïssa suñu xel sedd na guyu ci teewaay bi wallaahi lancim suñu xel sedd na waaw ndax lii rek moo war a am kon nag ñu ngi leen ciy sant di leen ci këram di ñaanal ñëpp bàyyiwuñ kenn ñu ngi tuub ci kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara mel na kàddu gi ñu yëkkati nag nañ bàyyi xel ni bëgg a wax taxuñu wax waaye nag wax bu jugee sëriñ bi ñu fekk si monsieur Cheikh Sidi Mokhtar ñu dippee ko Cheikh Sidi Mokhtar mi ñëpp xam te ku ne xamoon diggante Cheikh Sidi Mokhtar ak sëñ Abdou Khadir Gueye xawlu waaye sëñ Mat Jaara Gueye ak Cheikh Mahamadou Lamine loolu nag dafa law ci njaboot Cheikh Mahamadou Lamine Bara gépp defe naa bu ñu tuddee tur yi ñu bëgg a tudd rek misaal la ndax sëñ Mbàkke ñi fi nekk ci tiim na ñun ñëpp nekk fi ci maanaam moo fi sëñ Tuubaa la bëgg a wax ndax yoonu murid ñi da baaxoo ndax ku ne xam na ni sëriñ Mbàkke mi doomi sëñ Abdou Khadim da moom Cheikh Mahamadou Lamine Bara te ku ne xamoon na Cheikh Mahamadou Lamine Bara njabootam gépp ak sëñ Abdou Khadir ak sëñ Mat Jaara Gueye waaye rawatina sëñ Abdou Gueye xawli mi nga xam ne moom lañ gën a miin bokkoon kenn ci njabootam gi ndax sëriñ Mbàkke mi bi fi teew war na fee teew jotaay bi lu ñuy fàttali rek day mel ni sëñ Bara fi teew Cheikh Sidi Mokhtar a ngi fi waaye sëñ Abdou Khadim a ngi fi waaye Cheikh Amadou Moustapha a ngi fi waaye sëñ Ñaan Jóob a ngi fi loolu nag misaal la mi wane ni la sëñ Abdou Khadir Gueye doon liggéey Cheikh Mahamadou Lamine suñu borom nangu na ko ci day gën a jëm ca kanam rek kon loolu yi fi Cheikh Mahamadou Lamine doon naal ak di ko fi wax ñëpp dégg ko xam ko doy na sëkk rek ñoom ñaar ni ñu meloon waaye doy na sëkk rek sëñ Abdou Khadir Gueye li mu doon taxaw ci kër Cheikh Sidi Mokhtar ndax li mu fi nekkoon Cheikh Mahamadou Lamine waaye noonu la làmbale woon ñëpp rek ndax boo tuddee sëñ Bass Khoudia da nga naan mooy moom dañ ko misaal rek ci moom rek waaye nag li ñu fi tax a teew jëmmi sëriñ Mbàkke ji jëmmi sëriñ Mouhamadou Aïcha mi nga xam ne dafay teewal Cheikh Mahamadou Moustapha mu nekk xalifa Cheikh Mahamadou Lamine daanaka doy na sëkk kon nag bu àndee ak ay rakam sëñ Lamine sëñ Birane Ndiaye sëñ Bara Sall mi ñu ñëw fekk fii sëriñ Baye Lat Mbacke Baye Fall mi nga xam ne surtout Cheikh Abdoul Ahad Mbacke mooy doomi sëñ Aziz moom sëñ Lat Bara day wane ni seen diggante yéen ñaar ñun xam nañ ci lu bari bari ndax fu ngeen toll yéenay ànd bañ ko ba sax ba léegi sax lu ngeen solo yéen a koy nurule kon nag loolu seen jëmmi maam ngeen di roy loolu nag maa ngi dénk mbooloo mi nañ bàyyi xel loolu ndax sëñ bi li ko may lii ak njàmbaaram gi nga xam ne moom la sëñ Mat Jaara wane woon ci Cheikh Mahamadou Lamine sëñ Abdou Khadir Gueye wane waat ko ci kanamu Cheikh Sidi Mokhtar ak njaboot sëñ Bara gépp bañ naw ko nga xam ne njabootu Cheikh Mahamadou Lamine Bara gi bari nag ñoo xam ne sëñ Mat Jaara Gueye moo leen jàngal moo leen yar loolu nag ab junj la xëy na sàmm tegg ñu tax rek ak siw ci waaye bari nag ñoo xam ne ci ëtt bii fii lañu wattu alxuraan ci lañ ko jàngee loolu nag cër bu rëy la comme ni nga xam ne noonu la ko Cheikh Sidi Mokhtar defe woon ci ron Serigne Ñaan Jóob loolu day wane ne defar Cheikh Serigne Touba defar Cheikh Mahamadou Lamine Bara mooy law ba agsi fii kon buñ teewee jotaay yu mel nii loolu waral ñu bëgg a tudd kàddu yi ndax Serigne bii Cheikh Amadou Moustapha moo ko yebal mu ñëw doon féddali tànk yooyu ñëw ci Serigne Khadim xam ni yow mii am nga cër ci Serigne Mat Jaara Gueye waaye da nga amat cër Cheikh Sidi Mokhtar ndax dañ la ko tuddee mais seede mbooloo mi li taxoon ma jël kàddu gi leen dong la
mooy maa ngi moom suñu borom daa dogal ñu bokk ci liggéey Cheikh Sidi Moukhtar ci lépp benn événement bu ñuy def muy Mbàkke Kajoor muy màggalu Cheikh Sidi Moukhtar muy lu Cheikh Sidi Moukhtar xewle maanaam njaboot gi sax lu waay xewle mu yëg ko day dag itteem ñëw léeg-léeg sax doo ko bañ a xam ne ndax day ñëw siyaare ndànk rocc ko dem yoonam loolu na bàyyi nañ ci xel baax baax mooy sëñ Cheikh Sidi Moukhtar mii nga xam ne sëñ Sidi Moukhtar lañ ko dippee ba noppi daayira bi nga xam ne moo lënkale turandoo Cheikh Sidi Moukhtar yëpp man mi ma nekk ca bopp ba yàlla def na moom mi mooy jëwriñ ji nag ginnaaw def nañ jëwriñ te fu ñu tuddee rek tudd ko day waral ne kon pas-pas moo ko war loolu ndax man mi maay jëwriñ ji nekk président ba waaye moom fu ñu tuddee daanaka da nga naan sëñ Sidi Moukhtar ba ñu ko daari sax da nga jàpp ni moom moo jëwriñ ji loolu nag pas-pas moo ko may te bu ñëwee day takk laxasaayam takk ci ndiggam ñun dañuy kaaloo waaye moom da koy takk ci ndiggam nekk ci kanam Cheikh Moustapha kaddu yi ñu fay jotale sax ci moom mii lay jaaree ku seen image yi ñu jàllale ci internet wala nga dégg ko ci sëñ Cheikh Bara mi nga xam ne moo jàllale yu mel noonu ak ñeneen yàgg nañu min kaddoom muy wax ci kanamu Cheikh Mahamadou Moustapha pas-pas moo ko may loolu ak dëggu ga ak jàmbaar ga loolu nag maa ngi koy seetal mbokk njabootu suñu jaara gay gépp ba ci ay magam ak rakkam ñëpp xamal leen ne benn élément la boo xam ne mi ngi leen ci liggéeyal ci Cheikh Sidi Moukhtar loo xam ne bu ngeen ko xamee bu ngeen ko xamul lépp moo am na ci ngërëmu Cheikh Moustapha Cheikh Moustapha nag day nit koo xam ne dafa mel ni wajuram rek maanaam du tànqam dara waaye tamit maanaam du gis mbir ba yéem ko ba nga jàpp ni dalay ndaw pour kañ la déedéet waaye fu mu toll ci xolam képp ku ko liggéeyal la fa mu toog bu toogee diggante ci waxtu yooyu muy toog booy waxtaan ak moom da nga dégg mu ne wax loo xam ne da nga jàpp sax bayu la xel waaye képp ku nekk ci ron Cheikh Mahamadou Lamine nekkoon ab talibam na nga xam ne boo ko yëg lépp Cheikh Mahamadou Moustapha mat lay bàyyi na la xel ci biir activité loolu moom ñun ñi di wéet ak moom la léegi dañ ciy dégg lu bare bare mën ko ñettale moo tax nañ ko bàyyi xel bu baax a baax gën a takkaat suñu laxasaay na nga xam ne noonu la sëñ Abdou Khadir Gueye daan takke laxasaayam ci kanamu Cheikh Sidi Moukhtar noonee la ko ñii defee ba tey jii nii ndax Mbàkke Kajoor baraa na koy taal ci matt ma ngay toggee sëñ ma jaar Gueye lay bàyyi ko ba fi may waxee yow nii jamono ji lañ gën a am posté ci loolee kon nag loolu maa ngi leen ci bàyyi xel baax a baax ndax dafa am loo xam ne pas-pas bu la yàlla bari suñu borom dañ demee daraja ñu fàttal la leen fal yéen nag fàttewu leen li leen fal kon ñun ñu ànd terrain bi di jaxasoo yéen nga ñuy fekk ñu la fekk si kon loolu dana jaar ñu ko ñett leen kon suñu mudu maa ngi doon yëkkati kàddu yi ci sa teewaay ci teewaayu suñ bàkk mi lépp lu ciy dëng rek fekk ci man la waaye lu jub ci yàlla wa axiru daawaana an alhamdulillahi alamin jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen siyaar di leen balu àq te di leen balu àq kàddu yi nag xam naa day kàddu yu ndigal ndax dañuy sëñ bi day faral di wax naan ndigal caabi la bi yeesee du ubbi bu manqué du ubbi te boo ko yootaane yàq kànnaar ba kon sëñ bi ñu ngi lay siyaare bu baax di yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yu cant di ko teg ci sa loxo sëñ Cheikh ñu ngi lay siyaare ndax gis nañ Pastef bi ci jataay bi ak yeneen jataay yoo xam ne bokkut ak jataay bi kon nag xam na ràññee lañ la lool te kenn mës na ma sëñ Cheikh pourcenté man ak yow waaye say jëf moo la pourcenté kon nag loolu ak Pastef a koy waral ak taalibe ak dëggu ak nekk sax ci ndigal kon nag loolu yàlla na ci yàlla gën a jàppale bu baax saytaane bañ cee amu yoon mbooloo mi ñu fi taseel ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen gën a ñaax ndax bis bu mel nii ku fa teew sa bopp nga fa teewal ndax ku fa teew nag ak dolli ko nga fay jële waaye doo fa jële ak wàññi ko kon nag teewaay bi ñuy teew ci bërëb yu mel nii ak dolleeku la rek kon ñi ngi ñaan suñu borom li nga xam ne moom ngeen yéene ci bis bi suñu borom def ci lu kawe seen jot te suñu borom defal leen li nga xam ne moom ngeen sàkku sëñ Bara suñu borom defal leen ko lu gën a kawe seen jot barke Seexul Xaadim sëñ bi ñu ngi jéggalu ci kàddu yi nag nga xam naa day kàddu yu ndigal rek waaye baaxoo mën a wuñ wax kon nag ñu ngi leen di ñaax bu baax ñu gën a góorgóorlu tamit ci jaamu suñu borom ndax mbir kat fu mu tàmbalee fu mu yem lépp daanaka mooy jëfe ndigal bàyyi tere kon nañ jëfe ndigal li te bàyyi tere yi te mooy li sëñ bi di faral di wax mooy roy ak romb boo gisee lu baax roy ko soo gisee bi safaan nga romb ko kon ñu gën a góorgóorlu bu baax ci loolu rek nga xam ne kat saytaane moom baywut kenn ku ne rek mi ngi nekk ci yow di jax-jaxal pour yàqal la waaye nag yàlla nañu yàlla musal ci pexe saytaane ana jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi jégalu li may leeral foofu tuuti rek mooy jotaay bi nii mu demee. sëñ Modou Bara mi ngeen xam mu nekk xalifa sëñ Abdou Khadim nii sëñ bi toogee nii dafa am lu ma fàttali ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha dafay nekk Cheikh Mouhamadou Lamine te forcéwut kenn ci dara kenn ku nekk dafa jiital ñëpp comme jabootu kenaar bàyyi leen seen bopp li muy def rek dina laaj seen xalaat bu ñu nee waaw mu ànd ak ñoom ca loolee ndax wane ni li fi nekk ñoo ko bokk waaye dañ caa ràññee lool sëñ Modou Bara ci taxawaayam ak pëstéefam ci xam-xamam ngorom ak diineem
waaye loolu tamit dafa law ci digganteem ak Cheikh Sidi Mokhtar ak sëñ Abdou Khadim maa ngi leen di xamal ni Cheikh Sidi Mokhtar day ay jamonoom ci jamono njëkk nga xam ne ngan rek lañ ko xamee bu daan màggal si Touba kër sëñ Abdou Khadim la daan nekk ñoo daan bokk benn néeg ba mujj na sax sëñ bi tuddee ko ab leer mu Cheikh Sidi Mokhtar loolu nag pas-pas bi sëñ Modou Bara wane ci diggam ak Cheikh Amadou Moustapha loolu dama ko yëg ñëpp yëg ko sax ndax sëñ bii bi muy fi dem gànnaar bu yëgut ci sasaara ji moom mii la sëñ bi yebaloon boole ko sëñ Modou Bara ànd na war a rafet lool te saa su ne nag sëñ Modou Bara di féddali loolu ci kaddoom melokaanam yëpp di leen fàttali nag baax nag bisam bi mi ngi waaj ñëw altine biir ñëw la mu jëmut le 22 sëñ bi moom ci ngem bi gi la koy dundalee ndax dundal barab bi waaye sëñ bi dana ko dundalee fële ca Touba moom sëñ Modou Bara ak njaboot gi waaye maa ngi leen koy fàttali dina xam ne ñooñu dañoo nekkoon ay góor yàlla yoo xam ne dañoo xam ci ñoom lu bari fekk ci ñoom dara loo xam ne bu ñu ko nettalee rek ñëpp dañoo xam ne ñoom ay jàmbaar dëggal ñoon kon nag jotaay yu mel nii ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax yàlla bu mu di gëj ndax lii dañ koy soxat bu baax a baax kon sëñ bi saa yu lii xewatee fexeel ba ñëpp di ko yëg ndax sëñ bi junj na léegi sa njàmbaar ak sa pas-pas moo tax mu agsi fii kon sëñ Mbàkke ñu ngi tuub ci kàddu bu baax a baax li tax ñu wax lii rek maanaam bëgg ñu ndaw ñu bàyyi xel rek te xam ne la fi mag ña bàyyi woon nañ ko sàmm lii la ndax ñi fi teew ñëpp wëllëre moo la fi indi salaam salaam day wax ni baax ba baax jeex ba ca gën mooy nga sàmm sa kóllëre bàyyi te ñoom sa guddik ajuma danañ yëg li xew ci seeni kër rawatina boo demee ci seeni bàmmeel dañuy xam li xew dañuy xam ne kii Cheikh Sidi Mokhtar dañuy xam ne kii sëñ Mbàkke dañuy xam ne kii sëñ Aysa boo nekkee ci la war ñoom dañuy pukkare woo am sigiré yëg la nga leen ñaan la bu nekk ci la nga war danañ am fa nekk gàcce ca kanam ñu nañu fi nekkal waaye nag alhamdulilah rabbil alamin ba ku gis jotaay yi rek xam ne kóllëre yooyu rek la ñuy sàmm loolu nag lu mat di bàyyi xel la farab bi sori na lool waaye ku la fekk sax da nga xam ne moom fonk na la waaye si jikko tamit tax na doomu aadama ñëw fi kon jërë ngeen jëf Cheikh Bara moom yàlla ko ñektaar ko ku mu sotooñ Seex Bara yàlla faat ko la fi nekkoon walaay ba tey ji jegu feey ku may tuul ñoñam yi léegi nga jege feey Cheikh Bara moom docteur la woon demoon na sax bay dekkal daana faju ragg kiyee ka jar di màggal ku jina jàpp mbaa terab saytaane bàyyi Cheikh Sidi Mokhtar mu daa di faj kile ka am yërmande ku jina jàpp mbaa terab saytaane bàyyi Cheikh Abdul Khadim bàyyi Cheikh Modou Aysa Bara mu daa di faj kile ka am yërmande yaqulu sibtu Cheikh Ahmad Lamin yadin mbakkiyu Ahmad Lamin yow mi di nit xammee dëgg ak caaxaani déglu ma kañ borom dëgg ak tiimaani ko kay borom guy mbind yor na caabi jani ube aljana kii du fabbi mooy doomi Seexi Bamba doomi mbër laay te mbër la moom ku mu bëreel ka daan la ko kay borom kaddi geek Mbàkke Kajoore Cheikh Mamadou Lamine Bara bisu Mbàkkeem ba ku fa teew te xebu woor ba bëgga tee buur itam na fekk buur bëgg la bu Yàlla mi moo bëggal boppam Sëriñ Bara jaasi dogal jafakun la Yàlla daas ba mu ñëw mu jox ko Seexi Bamba mu jox Sidi Lamine Bara koo xam ni si bu Musaa war naaru góor di dawal fabru ga def ca poosam koo kaadi Sëriñ Bara koo xam ni si bu Musaa tàngoor ba geesu wetam lu mu xool mu takk jëret koo kaadi Sëriñ Bara koo xam ni si Yàlla da daa dakkum xelam lu mu wax mu far dajeeg dogalam koo kaadi Sëriñ Bara koo xam ni si bu Musaa war naaru góor di dawal fabru ga def ca poosam koo kaadi Sëriñ Bara koo xam ni si sa warak tàngoor wu rëy wa mu yor bu ne mu fay dana fay koo kaadi Sëriñ Bara ki na lamb ji ndax bakkam ba mang ca aras wajunu laay ña nga jiinal Sëriñ Bara jarbaatu Cheikh Abdourahman Dambër ma moore yi may waa daaru alima xam kan moo di Sëriñ Bara Cheikh Mamadou Lamine Bara Yàlla ko ñaktaar ko ku musa tooñ Cheikh Bara Yàlla faat ko adi Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké